auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye ma nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yar defar àdduna ak àllaaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di jaar baax di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira xam nga tey nag moom dañuy ñëw ci mbàllum jigéen fibrome ginnaaw loolu nag Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko am daa nag ñoo ngi siyaar ku baax soxna Anta Saw depuis France ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ku ñuy wax soxna Dégeen Njaay ñoo ngi koy siyaar moom it depuis Amérique di ko ñaanal gudd fan ak wér xewul yaatu tey nag dañuy waxtaan ci wàllu fibrome muy lu bari lool ci jamono ci jigéen ñi parce que wax nañ ne fukki jigéen yooyu jël rek juróom yi mën ngaa wax ne am nañ fibrome ñu ngi dund ak fibrome nag moom léeg-léeg nga gis ko dem day tiit mais fibrome borom xam yëpp avancé nañ ci ne mënta jur cancer mukk fibrome daal mënta nekk soppeeku ba doon cancer daal mais nag dafa am ay nga xaw a sonal suñu mbokk jigéen ñi léeg-léeg lool. fibrome nag day waral ñàkk am doom dañ koo xam ne mi ngi sëy lu yàgg te amul doom fibrome ba mu am rek moo waral ñàkk am doomam te faju ko wala traité ko fibrome nag mën naa nekk par benn fibrome mën naa nekk tamit fibrome yu bari ndax day am boo xam ne benn fibrome lay am mais am na ñoo xam ne tamit dañuy am fibrome yu bari da ngay faj benn fajaat beneen door a fajaat beneen dèjà mën naa nekk ñett ci jigéen wala mu dem ba nekk ñeenti fibrome ci jigéen fibrome nag ñuy gëstukat yi ak borom xam yu bari wax nañ tamit ne lu ci bari héréditaire ndono am na ci moo ci ëpp waaye kooku am daal na nga ko traité ndax dana xañ jigéen doom jigéen dana sëy lu yàgg-yàgg boo gisee amul doom fibrome moo ko waral en même temps tamit da ngay moytu graisse ba amee fibrome tamit da ngay war def sport di dox da nga moytu graisse daal lu mel ni ak suukar tamit da nga koy moytu waaye ki nga xam ne moom jox nañ ko ne ay symptômes wala dem na ba gis lii ci yaramam moom jigéen ku ci gis li sa yaram rek bu nga xam ne yaa ngi commencé am fibrome symptômes yi nag mooy yi ndax fibrome koo xam ne da nga faral di am ay saignement yu metti ci deret ak régal boo xam ne day prolongé ba dem 5 jours ba dem 7 jours da nga gis moom régal am sax day dem ba dem 15 jours xam nga kooku ma ngay metti wala régal yu bari wala régal nga gis ko ñaari yoon ci weer wi yooyu yëpp da lay xamal ne yow yaa ngi am fibrome dana def loolu lépp loolu la bokk na ci ay symptômes daal moom bokk na ci fibrome nag da ngay faj mu wér waaye tamit léeg-léeg nga faj tamit du wér en même temps fibrome tamit day am fu muy toll tamit nag bu rombee 5 centimètres jëm kaw en même temps lu ci gën a ëpp daal ci liñ ciy wax mooy opération borom xam ne nee nañ fibrome bu demee ba am 5 centimètres pour nga fajati ko mu wér dana jafe man nga am sens nag faj mu wér mais tamit loolu moom sens lay doon rek waaye de bi ci gën a gaaw daal mooy dem def opération mais la tant que motu 5 centimètres nag moom boo ko fajee mën naa wér par garabu bio waaye ku am daal na nga moytandiku suukar moytandiku graisse ndax yooyu day màggal fibrome da koy dolli mu am kartan moytandiku yàpp bu duuf yooyu tamit da koy dolli lu mel ni ay café xeet yooyu da ngay moytandiku ko ndax day màggal fibrome bu baax ci lu gaaw kon nag yooyu lañ doon wax ci mooy yi waral fibrome léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moo koy saafara ci kàttan suñu borom dañ ciy wax ñaari tegtal bu njëkk bi da ngay am xasum bépp xasum sump bu ne nga am ci sa toll ci sa loxo nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll nga ko jël genn wàllu kaas
matin midi soir xasum bépp ak xasum sump ngay am bëriñ nga tibb sa loxo ba mu fees nga togg ci litre ndox ak genn wàll nga koy jël kaas genn wàllu kaas ndég ci añ reer bi ci tobaat mooy da nga am xasum gang moom nga tibb sa loxo ba mu fees nga togg ci litre ndox nga koy jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree ñaar yi boo ci mën a def baax na boo la neexee nga jël xasum mbëm mi ak xasum sump mi boo la neexee tamit nga jël xasum gang mi kese nga xam da nga koy togg da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga togg ci litre ndox di ko jël boo ndékkee boo añee boo reeree genn wàllu kaas kon loolu moom lañu andi woon tey ji ci fibrome di leen siyaar baax dafa sonal jigéen ñi xamaa laaj yi ñoo bari am nañu fi doon laaj fibrome ñu bari di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu